Libun. Libun. waa bii nag benn waay la mu yëg ci oto toog xool benn waay ju am benn montre bu rafet di waay di briller mu ne ah sama sëñ baal ma de ban waxtoo jot waa ji xool montre bi xool ki koy laaj heure sëgaat xool montre bi xool ki koy laaj heure mu noppi ba faale ko waay yéen da ngeen soxor quoi ban heure jot rek nga bañ ma tontu lan moo ko yëm man damaa yàkkamte rek moo tax ma ne ban heure bëgg xam ndax du ba tardé ndeysaan soxna si wet gi waaw yow nag sëñ bi nag dégg nga maam nag wax dëgg yàlla sama càmmiñ bi moom waroo koo def ndax nit bu la laajee ban waxtoo jot mun nga koo wax yaa ngi montar bu rafet am nga heure la wax ko rek loolu amul solo aduna dégg nga ma benn paa waaw dégg nga ma barke sëñ bi nit ñi di nga am yërmande boo yoreb sa montar dégg nga moom nit naan la ban waxtoo jot loolu wax ko wàññiwu la dara waay ndeysaan waajur dër ji naan ko pa grawul quoi man tam maa ngi wàcc fi laay wàcc maa ngi dem waa ji wàcc kañ doon laaj heure moom noppi rek waxu leen dara dégg nga maam soxna si naan wax dëgg yàlla nag moom sëñ bi lii moom rafetul moom sax wàcc nag li mu doon xam naa ta rendez-vous la doon bañ a taata rek war nga ko koo wax yaa wàññiwul la dara waaw mbaax moom du wàññi kenn dara dégg nga maam màggatu murit bi naan waa barke sëñ bi moom nit ki da ngay am yërmande sa xol waaye xol moom nit ko noo mel noonu nii rek foo dem wala fab sa jikko ndeysaan waa ji yoroon montre bi moom nga xam tontuwul bi ñu koy laaj heure ne lu de moo doon bañ a tontu mu de feneen dama koy wal nekkate moo gën a dër ki ko doon laaj heure Libun. Libun.